mu ne isaaram bi mu doon sol nisfu saaq la moo ci diggu yeeg bi la nekk. loolu nag Abdullah ibn Umar noonu mu doon solo noonu mooy nisfu saaq boobu loolu tatbiq la li sunnati rasulillah loolu jëfee la sunna si yonent bi mooy wax mu ne ma asfara min alkaabayn min al izaar fa fi naar mu ne lépp loo xamante ni ci tubéy bi nga sol izaar la wax muy sër yi ngay sol mais lépp tubéy bi ñuy sol xamis yi ñuy sol yëpp da ciy dugg mu ne ma asfala lépp loo xam ne suufee na kaabayn muy ñaari dajar yi ci loolu nga sol noonu fa fi naar loolu safara la jëm. Abdullah ibn Umar yamul woon rek ci jëfe boobu xadiis waaye dafa nekkoon ko xam da si doon woon nit ñi yaani bu gisee musbit izaaruhu dafay woo ku bàyyi isbaalam boobu bàyyi buubalam boobu. Abdullah ibn Umar dafa mos a toog fa marra fatan musbilun izaarahu min Quraysh am benn jeune benn xale boo xam ci Quraysh la bokk romb ko isbaal fa daahu mu woo ko wa qaala mimman ant ne ko yow kon ngay waxee yow foo soqe ko fan nga bokk wa qaala min bani Bakr waaye ne ko man maa ngi bokk ci xeet bi ñëw bani Bakr fa qaala tuhib an yanzura Allah taala ilayka yawma alqiyaama mu ne ndax bëgg nga yow yàlla yawma alqiyaamati mu xool la waa ji ne ko naam qaala farfa izaarak fa inni sami'tu Abal Qaasim sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa awma'a bi isba'ayhi ila udhunayhi yaqul man jarra izaarahu la yuridu illa al-khuyala lam yanzur Allahu ilayhi yawma al-qiyaama. Abdallah ibn Umar ne ko bu nekkee ni bëgg na loolu yàlla xool la yawma al-qiyaama farfa izaarak na nga yëkkati sa izaar bi nga sol fa inni sami'tu rasul Abal Qaasim man dégg naa Abal Qaasim muy kan mu yonent bi alayhi salaam muy wax Abdallah ibn Umar dama waxee loolu dégg naa yonent bi mu jël baaraam bi daal di koy junj daal di joxe lan noppam moo ni sama nopp yi ñoo ko dégg yaqulu maada man jarra izaarahu képp koo xamante ni buubal na izaaram la yuridu illa alxuyala bugg ci lu dul réeréeru lam yanzur illahu ilayhi yawma alqiyaama yàlla yawma alqiyaama du ko xool. ñun ñoo ak yow ñaata ñu gis ay nit ñuy isbaal duñ leen wax dara ñaata pour jubbi lu yàlla pàcc dañ gis duñ wax loolu mooy al-ghayra ala sunna mooy ni ida raayta annaas tulzim nafsaka bi sunna wa ida raayta annaas yuxaalifuna sunna naadayta bi sunna fi awsatihim mooy ni da ngay ilzam sa bopp dund sunna waaye boo nekkee bi nit ñi wuteeg sunna nga yuuxu seen kaw woote sunna wax na nag yuuxu seen kaw mooy lan mooy woote si sunna bil xikmati wal mawidati al xasana wal jidaal billati hiya ahsan. am na tey jii ñu bare bare ñoo xamante ni dañuy wax ni ñoom ñu si tur ñu tuddee al xaraka al islamiya muy xisbiyun ixwaanu muslimin ak ñeneen ak ñeneen dañuy espacé seen tubéy yi ñenn ñi dañ lay wax man lii loolu ñoom yonent bi doon def dañ ko doon def ba jamono joo xamante ni jamono jooy yére bariwul woon nit ñi dañoo rafle woon. am na ñoo xamante ni yatakayasuun dañoo wax ni lan nafal hada xuyala ñun defuñu ko ngir lay rëy déglu imaam al-Zahabi li muy wax al-Zahabi mu ne fa taraahu yukaabir wa yubarri'u nafsahu al-hadqa mu ne dañ koy gis moom muy isbaal boobe yukaabiru al-xaq yaani yarfa al-xaq bil-kibr day rëy rëylu di dàq dëgg wa yubarri'u nafsahu al-xamqa muy jéem a setal boppam bi nga xamante ni xamqa mu ni ijo la
خمو دار جاهل ويعمل إلى نص مستقيم عام فيخصص بحديث آخر مستقيم. إذا بين حديث بوهمتين والنبي صلى الله عليه وسلم ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار لولو عامة ما أسفل لك لو خمتني سوفنا وهم خيلاء وهم عدم خيلاء لولو عامة من بشاك واجب ويجينا دي تنقل ومجلن ci xoyala di ko tënk te yonent bi tudd fii xoyala beneen xadis bi la tudd xoyala bokkuñu sabab bokkuñu ahkaam bokkuñu sabab bokkuñu ahkaam. tey jii bu ma ne képp koo xamante ni may nga ma ndox am nga 100 francs moo xam képp koo xamante ni may nga ma ndox ngay daw may naa la 125 benn خلاص بوكل عمل ما الحديث بوكل ولكن يتبع هواه يخصص النص المستقيم العام بنص المستقيم خاص كمبرندا من الذهب يمن فوفه من ويترخص بقول الصديق لذلك هو استدلاله جابني له رخصة اليوم بل توح الصديق من وقال لأبو بكر الصديق يقول إنه يا رسول الله يسترخي إزاري يقول يمنت بني سمك إزار دفعي بوه دوات فقال يستل على بكر مما يفعله خيلاء يمنت بني خيار على بكر وقلت بخيلش دي غيره الذهب من يفقلنا من يكيتنط أبو بكر رضي الله عنه لم يكن يشد إزاره مسدولا على كعبيه أولا من أبو بكر نكون كوخنا جنبوش التبيبي دايما فك تبيب مو إسبال مصاب مو إسبال أولا بكيكتي بإسبال أقل الله يسترخي وما وضع بكر من يوم يعيدم تفصيل يغطي كعبيك هكذا بكر كمبراندا الذهب من بل كان يشده فوق الكعب ثم فيما بعد يسترخي وقد قال عليه الصلاة والسلام إثرة المؤمن إلى أنصاف ساقيه لا جناح عليه فيما بين ذلك وبين الكعبين من أبو بكر بكرين تكتشكوا جناوي ممي ودبكم من تيمنت بنين إذار جلت من ينتمي دقو يالبي من أمول نك بين gravité amul bàkkaar li nekk dox diggante digg yaram bi ba li nga xamante ni mooy lan mooy koy joxe mais bu ko ëppee rek lan la ba fi naan